bismillah assalamu alaykum mbokk internet ñu ngi leen ñu baax baax mbokk yi nga xamne ñu ci wurti phenomen tv salam tv ak mbousnakh tv hein ñu ngi leen di jaar bu baax di leen ñaanal jamm ak les antennes tv hein ñu ngi jaajeufal ñep di leen ñaanal jamm waaw tay nak ñu ngi fi ni ci parcel cette tv sa mbousnakh production ousseynou na ci njit li vraiment ñu jogé ci saison nak moy saison bu doy war bu neex vraiment mu amone ci ay combat yu am solo ñi ngi wajal fin wu saison bi di buga dalal nga xamno mbousnakh production ak estavam ñe fi laaj ko quelques ki re combat yu passé ak yi nga xamne mom la wara jëm parce que ñu lay nuyu bu baax baax waaw badu mang lay fay bu baax di la ziaré bu baax di nuyu ñi fi tew yépp di nuyu wa phenomen tv mbousnakh tv les ant tv ak salam tv mang len di nuyu bu baax di rafetlu tamit vraiment li ngeen def ni wax deg yalla defa am solo vraiment di nuyu wa mbousnakh di nuyu wa ngundian wa jag wa mburway di nuyu tundu bi yep di nuyu tamit staff mbousnakh production di nuyu sama gaay ma togal ni mang len di nuyu bu baax di len ziaré bu baax len soñu don wax mbousnakh production moy lan ak kagn la duggu ci lamb lo ñuy wax wa mbousnakh production dugam ci lamb yagul vraiment man na la wax 2020 lañ dugg ci lamb ndax suñu premier sortie 2020 la wa lol motax vraiment tamit biñ ci duggé tamit mbousnakh production def na djégo yo xamantene wax deg yalla gay gorgol la nañ bu baax vraiment amna tanka kanam bu baax ba vraiment ñu ci liggéey yu am solo wax deg yalla suñu don résumer mbousnakh production avant ngay ñew dakar fi yan djégo la def tundu nga xamne moy village wa mbousnakh production def na djégo village ndax so xolé mbousnakh organiser nañ fa 3 journées ngundian tamit stade municipal ngundian organiser nañ fa 3 journées ñew Dakar fi organiser fi ben journée arène nationale ak yu ñuy wajal inshallah say don defal njangat di yeb première journée bi ngeen jëk commencé fan ngeen ko amel mbousnakh wala ngundian ak yan bor la won wa première journée biñ jëk def mbousnakh la won wa digante Clé Mansour ak Bébé Mbar wa nda yakana mbousnakh production journée bobu lañ jëk def ci mbousnakh vraiment muy journée bo xamantene journée bu neex bo xamantene vraiment réussite totale lañ ci am wax deg yalla wa ndax lolo ñu ci bay ba essa yi ni wax deg yalla di ci ñaan yalla tamit mu gëna dox dal gëna kawé tamit gis ñu mbousnakh production joggé fofu am yeneen journée yu doy war ñew ba fi nga xamne moy Dakarou tamit tek vie ay combat avant ngay ñew Dakarou ndax yombona pour mbousnakh production taxawal ay affiches yu mag non yombul won ndax dibi mom yombul waaw ndax soy doora commencé bini affaire surtout lo xamantene yeb financement la du yomb ndame nak sante yalla ndax so joge nit ñi jog surtout nit ñu bax ñi di la jappelé di la conseil di la tamit wax lo xamantene la fi ngay jaar ak fi motax tamit lu mu jafé jafé inshallah day yomb sax ci yow day mujj yomb ci yow ndax tamit comme lima wax rek soko joge ñep jog bëgg la jappelé tamit bëgg jappelé tamit mbousnakh production il faut mu dox te tamit lu disone day oyof tamit wax nga ko wax nga jaar jaay résumé nga village nu mu dem ñu jëgi rek gis mbousnakh production ñew au niveau Dakarou nga xamne Dakarou pour indi won fi combat sax jafé won na ndax promoteur yu bari nénal jaar nañ fi joggé gox ba ñew pour ñu indi affiche fi Dakarou dafa jafé won nan nga defone bu indi affiche bi nga xamne moy ñi nekkon Dakarou fi ak yan bor la won waaw gam rek mo ñu indi Dakar ndax loy def soko gamé rek yalla dala ci jappelé ndax ndaw mom so joggé di liggéey gam li ngay def gam sa bop ñi ngay andal tamit gam sen bop info nga avancer info nga kawé tamit yeen ngeen ci liggéey bu tamit bu doy war wax deug yalla liggéey ngeen ci liggéey bu am solo ndax tay suñu déggé mbousnakh production ba ñep xam ko yeen liggéey ngeen ci liggéey bu am solo wax deug yalla biñ fi ñëwé nak yombon na yombul won ndax Dakar fi xawna 10 xawna jafé na mé nak dañ fay ñëw
fek fi ay suñu kilifa yo xamantene dañ fe yag daño yag ci lamb ñu ci japp ñu ñi jappelé ku melni ndoy biram as vraiment wax deug yalla ñoo ñew tegg ñu ci yoon wax deug yalla ba li naron dis ci ñun yépp dafa xaw dafa mujjé oyof ndax tamit so ñewé fek say kilifa nga jox len cër ne len yaatal len tamit ne len li la bëgg ñu jappelé la ci sa bëgg bëgg té dama vraiment ba dajon tamit wax deug yalla def na ci liggéey na ci mbousna production lu am solo ndax tamit man na la wax suñu gëné am fit mom bok na ci cheikh ndoy bok na ci waaw wax deug yalla ñooñu mom seen taxaway ci mbousna production amna solo ak biram ñing daw da ngom ñom ñepp ngi ci biir ak gaay yi may andal ni ñom ali wangi ni tok rebous ousmane vraiment man na la wax liggéey mbousna production ñom ñepp ñoko yor wax deug yalla ak ñi bok ci sav yépp te téwuñu fi tamit ak ñi feñul wax deug yalla mbousna production am taxaway bu am solo am tamit tank am wéru way te nit so amé wéru way do yomba daan te mbousna dug nga ci saison genn ci saison saison baangi tej ban bilan nga ñuy defal wa vraiment bilan bu am solo lañ def ndax saison bi wax deug yalla def nañ ci bouré d'or 3 journées waaw té boré dor yombul vraiment so ci so neké promoteur bu ndaw di dora ñew def 3 journées wa deug yalla jambar nga vraiment ci bénin saison nda amna ño xamantene promoteur yi nga xamant dañu ñew def bénin saison rek dem té vraiment yalla dimbalé nañu ak nit ñu bax ñi bañu def 3 saisons kon santé yalla ah def nañ 3 affiches wa deug yalla santé yalla bu baax vraiment tira affiche yoy ñu ñu wara dem vacances nda ousseynou mbousnakh production day dem vacances wala mu ngi doxat yenen affiche waaw xam nga lambu defa nek suñu bëgg bëgg waaw té tamit bëgg nañ jappelé tamit mbeur yi dekk gox ngundian mbousnakh jak mbeur way ak yenni gox yépp vraiment ak bawol yépp vraiment motax comme dugg nañ ci ba ñëpp xam ñu ci nekkatul yoon ñuy am tank ginnaw tank kanam rek sa yi vraiment ñu ngi ci liguey bi xamna ay fan yu neew rek inshallah di ngeen deg yenen affaire yo xamantene mom lañuy programmer saison prochaine inshallah ndax saison prochaine wax mën nga ñoo ñamal ndax ñun suñu dem da am luñu bëgga yobale ndax mën nañu am affaire bi nga xamne war nañ ko mëna yobale wa en tout cas ñu ngi ci ci lima la mëna wax lu gat ñu ngi ci liguey bi en tout cas ay fan yu new inshallah di ngeen gis mbousna production ligueyam ak affaire yi ñuy taxawal tamit waaw lolu mom jarul ki ñu ngi ci xamna inshallah lu ci nek rek duñ len du len ump ndax rek manam yena yor ligueyu mbousna production kon nak lu ci nek rek inshallah du len ump leg rek ñu nga ji ngeen joge ci journal bu doy war ci tabaski bi lan demé tabaski fa len gundian mo doxone digante seigne azor sobous han chat bu mbara ki nga xamne moy mayo koor mu ne kon combat bu doy war avant 17h gis nañ estade bi yet fess lan moy secret mbousna production secret mbousna production liguey rek ak gam ndax combat yu taxawalon vraiment yombul won vraiment te tamit dañ yekati ay millions dugal ko ci journée bobu kon nak su melé nonu duñ bet ndax tamit nit ki soy liggey dara bëgg ko dang koy gam nangu ci tamit def nangu ci finance waaw nangu ci def nangu ci finance ndax lool mo ñu indi journée bu mel non wax deug yalla mu nekkon journée bo xamne journée bu neexon la vraiment journée bo bi nga xamantene tundu ngunja nak mbousna yépp ci gis seen bop wax deug yalla ñun ñi ko organiser won tamit dencé contane wax deug gis nañ ci suñu bop bu baax contane nañ ci di nuyu tamit wa ngundian yep ak wa mbousna di nuyu mousselemar mbay jone wax deug yalla mu def ci lu am solo wax deug yalla ndax yombul nit so ñew soxla nga ne ko defal surtout xale yombul won borom drapeau bi ñu gis mobiliser lu doy war borom drapeau bi waaw ci mom lay ñew modu ñi ndax tamit so duggé ci kër da ngay nuyu borom kër gi vraiment modou ñu tamit nek nit ku baax mo nekkon suñu parrain wax deug yalla mu def fal mbousna production lo xamantene lu doy war
wax deug yalla lo xamanteni mbousnakh production yep ño ci contane ñukoy ñaanal lu man ren yalla nako man dewen ak liko upp tamit ndax xol bu rafet lañ am ci mom ak contentement wax deug yalla ndax man meneuma wax ndax tamit dama contane na ci mom vraiment li nga limu def dafa jafé ndax nga tuddi nit drapeau nga xamanteni mu def lo xamanteni yeene supporter mo len fa ñek surtout lool yombul vraiment te tamit ava lambuji waxon nañu lepp waxon nañu dinañ tel ñew dina assister bes bi dina ko bok ak yeen luma man dina ak luma manul yep dina ko ci def vraiment lum ñu waxon yep def nako xalé yeb mobiliser won nañ bari ci don bari yeb vraiment ndax xalé yoy tamit nañ xaraat ñu toyal sen ngem inshallah mbousnakh production nekalu fi ken nekul fa benn mbeur moussa sam nek ci mbousnakh production ding ci gis sa bop mbeur moussa sam nek ci mbousnakh production ñun nekkuñu pour benn mbeur ndax dañu nek pour mbeur yeb nekul nekaluñu tamit mbeuru ngunjaan yak mbousnakh yi kefe ndax dañu tegg fi dakar amul frontière ndax tamit mënuñu tegg journée to wa ngunjaan mbousnakh bokku gisuñ ci sen bop waaw ndamé nak ñepp lañ fi nekkal wax deug dal pour teggat xalé yoy sélectionné len ñom ñepp pari nañ pour tegg len ak ño xamné sax bëré wuñu ci sax ci journée bobu wax deug yalla loolu lañu programme inshallah kon ñu ngi fi ak yenen ki ga staff production modou ma lay jaru ba bok ci staff mbousnakh production